sëñ am sa fasaale ñu. sëñ am sa fasaale ñu. dañoo bëgg nga ñotti ñu si buum gu dëgër gi. ñu jàpp suñuy loxo te buum gu dëgër gi ñotti ñu. noonu la nga demee mën na wax. kon buum gu dëgër gi mooy xasida yi. ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek. bañ koy dàqantalee jaali batu bañ koy dàqantalee jaali batu ngir jàpp gi nga xam ne jàpp na ko xasida Sëriñ Tuubaa yi boo xoolee si jëmmam ji da nga siy gis maanaam bu jeex tàq ci Sëriñ Tuubaa ngir xasida yi mais nitu àdduna bi sax bu doon concert fii da ngay gis dañ koy louer appartement si wet gi valoriser ko ndax ma xam nga la moo tax moom ñu koy louer appartement mu war a ñëw concert nit ñi fay xaalis ëllëgee mu ñëw minuit wala 23h concert kat bi moom mu ñëw 3h du matin def ñaari son ñetti son pare si après nit ñi ñu nangu ko xam nga lu tax parce que ñoom lañ nekk dañ kaa valoriser donte mbiru àdduna la wante ñoom lañ nekk dañ kaa ngandal da ngay gis nga woo leen pour benn cachet xam nga lu ñu lay wax cachet bii duñ ko tëggee loolu nangami million lañ koy tëggee parce que ñoom liñ nekk dañ kaa ngandal ba mu rëy yow murit bi nga nekk xasida Sëriñ Tuubaa yi yaa ngi dem si internet bi di gis murit yuy dem si ku si nekk taxaw di la jàngal xasida ndax ay koppar da ngay sax rus am na ñoo xam ne kenn nawlootu leen te xamuñ ne ñu ngi yàq seen der